gurum sopp faro tv jarna kam sen ligey rafetna yalna jëm kanam ko am tam woko wala ko firas wala absiara sa bis jëm kanam hay la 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 serigne toure rijano nay la ila ha ila la ha ila la ha ila la ha ila la la ila la ha ila la سن قير تور رجال لا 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 سن قير تور غرد رجال لا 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 هيا لا لا هيا لا هيا لا هيا لا هيا لا هيا لا هيا لا لا هيا لا لا هيا لا لا إله إلا الله
جزي الله لا إله إلا الله لا إله إلا زين خير لا إله إلا الله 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 لا إله إلا I boys are in your tour. I'm a miser in Tura. Mami modo mai Rijalo lai wa bezerin ture Mami modu mahi Rijalo lai wa bezerin ture Rijalo lai wa Mami modu mahi Rijalo lai wa bezerin ture Rijalo lai wa Mami modu mahi Rijalo lai wa sen khairi ture Rijalo lai wa Bai modu mahi Rijalo lai wa sen khairi ture Rijalo lai wa أباي مدو ماهي رجال لايوا أسير خير تور رجال لايوا أباي مدو ماهي رجال لايوا أسير خير تور رجال لايوا أباي مدو ماهي رجال لايوا وايسن خير تور رجال لايوا مامي مدو ماهي رجال لايوا يوسن خير تور رجال لايوا أباي مدو ماهي Rijalo lai wa bai modo mahi And your supreme mother, Mahi, you are fast taken. And your supreme mother, Mahi, you are fast taken. And your supreme mother, Mahi, you are fast taken. And your supreme mother, Mahi, you are fast taken. And your supreme mother, Mahi. You're fast taken.
rijalulai ya rasofu madu mai rijalulai wai fast chicken rijalulai ya rasofu madu mai rijalulai ya fast chicken rijalulai ya rasofu madu mai rijalulai wai fast chicken rijalulai ya rasofu madu mai rijalulai ya fast chicken rijalulai ya rabu madu mai rijalulai ya fast chicken rijalulai ya rabu madu mai rijalulai ya fast chicken rijalulai ya rabu madu mai rijalulai ya fast chicken rijalulai ya rasofu madu mai Why fast chicken? Rijalulai. Mana nyundal ndo nayo? Rijalulai. Why fast chicken? Rijalulai. Wa ala Allahu. Wa ala Allahu. Hayla na. Kan mori rosi du vas. Domi gayna day reñoñ. Domu wel da fay mana daw kal waray la don ta bay fekna la pe buñ nan lamru ngay wax ak sang be mo la na damay baga fop mbiri joxala ngay sang bi yanko nan signal li nga wax burba fop lim bamu daw mo la na khalifatu nga nguru yalla jot nga ko daw xamna ci dara daw nga ko jot wo di ne jabor ba da wax tamna pebi lepp nga xam ba kimme ba gis ni nga mel lañ deggal ne ya jara xam xawsu baangi feñ na fi ñew rap dem na nata fi dess dundu baang ne xus du fi jeex rafli xamal neew fi nit ñi xawon na ñe halaku lañ bëggon defal nga ñu ko be ko rab haram bi fi nekkon touré dindil nga ñu ko dañ doon siar rek ñu jëgul sëñ jëf ya ga dañi daram xeyre ko won do ñaki daram xeyre la ke xalib be ay duure param ko xeyre duure ay ku ko ya ga dañi daram xeyre duure ko won do ñaki daram xeyre la ke xalib wa ba se ke ñaan الحمد لله رب العالمين سين قول دافا فاس سين دي نيغي ولا ني واخ نيغي لاج ديغال سين قول دافا فاس نداخ لي لا يومب نيم لنا دالال سي جام
والله سين خول دافا فاس خامون لي ني واخ ما شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله هداة الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين مبوك جولي دي مبوك طالبي نوغي لين دي زيارة دي لين دلال دي لين واخ بسم الله واي دي جيتال تي دلال بي اك نويو بي زيارة بي ييب كليفا غو تيد جيغا خامني موم نين اندات موي محمد ماحي نينكو واتي واتي وايام ديكو دلال تي برابام واي ديكو دلال تي كيرم واي ديكو دلال تي اي طالبيم خيري خولام دا سد لول واي نين ني في تيو نييب سين خول سدنا ndax li dafa yombut am kelifa kelifa gi yegla jok ngir yaw yombut kon kuko yalla jaglel kune war nga sante yalla kon li muy def ni ak tiant la ngissel taxut kon taxut diko def de suñu borom moñu sante fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis kon li khairi def ni sante la way ñu ko koy sante la yalla hit ñu nitam way serigne bi ñu la ndokel bu baax dila dalal dila wacc sa wacc way dila jox tiranga gi nga xamne suñu borom mo la ko jox parce que nit liko yalla defal su fekke am nga ak gis gis touti war nga nangu may gogou suñu borom ay mayam dafa bari ta xamalut ko frontière kon ku len gis ni ngeen duggu ci ci kër gi ñi xamne ñi amna fuñ joge ko ci ay kelifa lañ joge ko waye kelifa lañ andat kon ñu ngi leen di sante bu baax di leen dalal di leen wax bismillah di wax ne li mbekté la gu reuy parce que bis bu mel ni nga am ko sa kelifa ñew ngir sa jëm lolu sante yalla la ñi ko mëna am bari hut lañ daan xam wala daan ko gis moy kelifa yi dañ daan jog di leen fekk kon tay su len yalla yekati ngir sen ak oyof ngir sen ak yaatu ak beug talibe yi ñew ci keur gi lolu doyna sante yalla kon ñu ngi sante yalla bu baax xagnna sax liñ bëggono wax yépp mënuñ ko wax ngir kelifa ngeen andat yooni dafa metti su ko defé kon dañuy gattal kaddu yi rek waye dafa fekk ne ki nga xamne mo warona wax ta mën ta wax ñun itam ñi sukkandiku ci kaw lolu rek di jëm waye taxu sax ñu mëna wax waye ñun nak wax deug yalla kër gi kenn lañ ci kër gi kenn lañ ci njabottu kër gi parce que suñu yaay ji nekk ci kër gi daf ma denk xalé yi kon wax tu nekk rek sama wartef moy taxaw ci seen kanam waye nekk seen ginnaw lepp lo xamne man nañ ko wala ñu tele ko mak mom mak ñom ño cay and ñu ngi sante yalla bu baax di ndokele bu baax di wax alhamdullilah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbolami serign bi neena mu ngi leena nuyu di wax assalamu alaykum wa rahmatullah serign bi neena mu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin mune ñun ñep ñu bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله رب العالمين مونے گناو بو ني سانتے يالا گرم يالا نيغي جولي سي يونتي بي صلى الله عليه وسلم مونے نيغي سانت سوني وي جور دي شيخ محمد الخير دي گرم سوني مام شيخ سيد علي سيرن رضي الله تعالى عنه جيري جيفي علي سيرن توري جيري جيفي علي سيرن توري نا نيب واخ نا جيري جيفي علي سيرن
lepp mom la mune lepp mam serigne la lepp mom la lepp mom la garab nak bu garab garab nak bu ñoré mune garab nak bu ñoré tabbi tabbi bay fa mu joy mune bay lolo ko joylo fa mu joy lay ñu suñu yaay mune ñu ngeen neuy suñu yaay ya ayda ya ayda jop ak ñep ya fatou ya fatou mu ngok ñu ngeen neuy ñep dal dom yek goro yek seud yek rak yek mag yek dekkando yek gan yek ñep ñu ngi leen di neuy ak gani bopam yi ñi nga xamne dañu baye hit seen hité yep dañ ñew dako setti ci bisam bi muy ngana alquran gi muy gamo gi ñom ñep bege na leen de daw mune daw hawa hawa mugok suno mugok mugok damet ba ñep daj dal ba ñep daj okay ma lay baye xel mune mu ngi leena baye xel de ngeen xamne nak mune ngeen xamne ñewuñ fi ndax len dañ fi ñew te yalla tax dañ fi ñew pour lan yokulen ñewuñ fi pour tok ba ñibi jot ñu ñibi taxu leena ñew fi dañ fi bëgg buñ bayé ko fi bañu del ja fi gis soppé ko hat dañ len yok ci sahir ci badin ndem somna yalla sun borom li tax nak ñi ñëmé wax lolu fawuñ dina moy ñor ñor liñu xamé moy sen kruji sen alquran ji liñu dimbalé ko liñu dimbalé jami yalla yi li lañ koy dimbalé alquran ak sen kruji wax ak yalla nako li lañ bëgg mu débal ñu lolu lol nak li tax ñu ñew fi dafa am fu ngeen ñu tollu ci suba ba tay ma ngeen dox pour mëna ñew bu doon ñeneen mu cof leen ndax amuñ jot ñepp ak leen soxla tay ni programme yi bërna lol ci seen bop yi te fu nek mënon nañ fa dem waye dafa am fu ngeen nek ci seen xol bi dafa am fu ngeen ne ci seen ruuy dafa am fu ngeen ne ci seen dret yi lol nak lañu yek buñ joge hand ak ñiñ mëna hand ñew siara silen te yalla tax dimbalé len te yalla tax ñaanal len te yalla tax te lepp luñ fi ñaan dana am mom lepp luñ ñaan dana am lool mom moko wax lool mom mune lool nak da ngeen ci handa xel mu dal ndax ñewuñ pour bu ngeen ñu xolé pour bu ngeen len xolé seen haaji fayu bu len nexé sax bu len ko wax soxla jakale len ak mom hene ngeen xol haaji dana faju de dem somna yalla hamut sik man suma ko meuna faj mom suko man ta faj sama baye dana ko faj bayam man nako faj sama baye bu ko man ta faj bu ko bayam man ta faj bayam dana ko faj bayam dana ko faj alay serigne mamay serigne bi alay serigne nak su fekke alay serigne bu fekke mon ko faj mu jox len cheikh tidiane cheikh tidiane bu ko man ta faj yonentou dana ko faj wa ñun ñu fekke mon ko faj wa ñun ñep bu fekke mon ko faj mo waxa allah mo wax ak yalla mo waxa man mo wax ak mom mu faj sen soxla yi amu tik su ko defé sant nañ mune bu ko defé sant nañ gërem nañ kontan nañ ñu ngi leena denk liñ leena denk yalla na yalla def xol yeb nek ben ngeen gor gorlu tapé xoli ñu nek ben mag ni muñ leen daw ni yayi muñ lante ak domi domi deg ndigalal sen yayi buñ ko defé lepp dana bax ñi sey ci bir keur yi nañ muñ lante buñ ko defé dañ dimbalé sen jëkër yi kusiné sa jëkër bu xeyé mu ngay genn dana xam wër ci alibi ñaari wër ñetti wër ñi hat ñi ay fan duñ xam li ne ci kër gi jigen ñi ne ci kër gi ñoo mala neexal kër gi buñ ko neexalé ku dugg ci kër gi fekk lañ ñuy rétal lo xam ci kër gi buñ xoo sen jëkër da ko netti jigen ñuy tok ci kër dañ yëgël téléphone do jëkëram man ko li mo fi am kër gu tass ñoo ko tass yalla nañu ci yalla musal
yalla nañ ci yalla musal lool nañ ci gor gorlu liñ ci man buñ ko defé suñu jëkkeer yi lepp luñ liggéey danañ ko mëna utiliser dugol ko ci kër gi ta dana bark buñ ko demut lepp luñ liggéey dana tasaro yalla do am jëriñ seen xel yi du dal seen poche dal du fane kon fokk ñu manam ñu dimbalé lé mu né fokk digeen ñi dimbalé goor ñi fokk ñu dimbalé lé fokk ñu dimbalé lé goor ñi hit fokk ñu dimbalé digeen ñi digeen wartu taxani digeen wartu manam mot li ko dépasse warta mot li dépasse digeen wartu jënal bopam saabu digeen wartu hutal bopam mat wartu hutal bopam kër wartu hutal bopam gas goor gi nga xamne dafa tok baye lepp digeen ni wartagam du guddu wala lepp luma am du tok mu top serigne ji so wasaw du tok nangam ak nangam fek fi ko wara duggal fam ko ko duggal li nga wara jox li nga jox mamadou may manam dinga wara jox sa jabar li nga wara jox sa jabar boko joxe seigne may dana ko lek muy wasagam muy law mu lew te bu ñane yalla fay bañ ndax fi nga wara duggal dugulo ko fa bu ngeen beugé nak su ñane mu gaaw mu dal legi sen wayjuri top tolen top len tolen jabodi jabari su ñane yalla dana ko dogal irsa 18 amu ci kasak muna kon yoy il faut ñu gorgolu ci de te ñun bay muna bay ñaari baye mu tuddu muna ñaari baye ko sheikh mohamadul khairi mohamadul khairi ñi ñoy jamm ñi ñoy salam jamm rek lay dox xamul lu tamu sollu wex lu tamu sollu wex lu tamu sollu wex pour jamm rek na jamm am ñun na fepp fuñ tok mu ne fepp fuñ tok buñ joggé dañ fa baye dara suñu mam alay serigne mo waxone ne jabal tam gi jabak besi lay fo bañ ñu rous fo bu len fa tek daw bu ñu ñew fi mu ne daw bu ñu ñew fi barab bi mel doon ni mu xaram ndax ni yemelon yok na len yok na len dafa ngeena yok na dafa ngeena gëna yok daw bama neew fi lima liggey ci salatul fati yimu wut ka wax kër gi fune tok na fi basi kanam mënu fe tok mu dugg kër gi ruku bu ne mu taxaw fa wax lam fa wax fune mu taxaw fa wax lam fa wax taw ci dig kër gi wax fa lam fa wax genn ci bundu kër gi wax lam fa wax motax kenn du len tawé ba ila yawmil bas handak mom ñu lay téré handak mom ñu lay jambar handak mom ñu lay rik ñu lay rik do am mukk ndax lepp lo xamne mu ne lepp lo xamne luy tak la luy tak la luy gak la luy gak la ci doomu adam dama koy raxal mom bam set wej boron moy yalla ba andak mom dodo moy buy tukh yamba ba andak mom dodo tukh ndax xam lu tax dama juddu dafa juddu haale turu sel sama baye mu ne bayam sama turu turawi fum ko jele kenn xamuko sama yaay mo wax ne bama juddo bam juddo mom señ bi ñu tudde ko turu ku ne mo do wax ci mbokki ra way turu yi lu tax ngay nangu sa baye dako tudde turu yi turu wo xamne kenn xamuko fek wajaburo ramalako xamnañ lul mohamadul mahi alay umar law neena mahil kufori wa awsani wa jalimi habibi sil harsi mune mahi moy aji far lepp lo xamne luy lendem la nek ci xoli mahi daf koy far lepp lo xamne da fay dem kever mahi daf koy dindi kerek ba nga xamé ne yunus sallallahu alayhi wasallam tudé nañ ko mahamud mahi le hever jeex mak kërëm yépp ñu daalé len kenn gëmatut kërëm kenn jaamatut kërëm yépp dugg ci diine islam neena mahi moy ki nga xamne moy dindi reer yépp indi len ci leer man da ngay hand man mune mom da ngay hand mom de reer kon fa ngeen ko wuruj ko handak man ko handak mom te yalla tax tawrujo da nga genn ci reer
luñ la laaj nga ton lo duguma sot da nga barké sahir ak badi oo len ci bopam oo len ci bopam de kum neex ne tié sa bop mom lima do donako luma xam xamna ko makama yu mi tok yu mu wara jot jotnako yu mu wara jot dana ko jot ci sahir ak ci badi ñep dana xam li xew bu soobe yalla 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 def jam yalla taxawu len yalla dimbali len yalla har len barkel len barkel sen jabat sahir ak badin sahir ak ci badin di len waxat benen yen ñep man sama dimbali ko ay ngeen mune dimbande ku wayam ngeen de bis bi nga xamé ne ñun ñep mom lañ bok man nima ko momé mom nim ko momé yen non ngeen ko momé moy bis alquran bi nga xamé né sunu wayjur mo koy def muy ngano alquran gi bi nga xamé né yeen yena koy togu ini ñami togu ko jox nit ñi ñu lek ko mom lañ japp le 6 mai bëgg na nak dekk bi jigeen ñi goor ñi ñep na ñew suñ bay mune sen bay dam ne won nit ñi nañ jang alquran ba bis ba mu dajale nit ñi berndel len fa yalla tax te lool nak si lañ taxaw de nga ya ayra dañ bëgg bu bis ba ñom nañ ñew wajal len ko sen bis bi le 6 mai buñ ko rété la su ko defé dans len xaar lepp lu ñoy duggu da ngeen ko yek lepp lu ñoy wax da ngeen ko yek su ko defé dans len ñaanal yalla yalla def posi fess hali sek mune xamul ngar gi de xamul ku xamul ngar gi de way mom xamna ngar gi mom xamna hali xamna xamna fum jaar ak ngara alquran gi manzur manzor mi mom la won defal dok mom la don defal dok dembu ah dembu saron garab ga ñepp nga moy sefor auto bi wa gor mom mi la won defal dok yow mi la don defal dok man dou len huruj munen dou len huruj te lo ñun xam nañ ci dara dembu bam la defal dok ñun ñe fa nekkon ay ngonki talibé cheikh talibé seen xéré fa néwon dok wam joxe ñun ñepp ko jang bañ ko jang xamuñ la xamu yone dañ la gis kon ko hurujul la ati señ bi kon neew ñu ra bu mu mune du len huruj bu mu ba ila yomil bash ba ila yomil bash ci sen sahir ak sen bari bu ngeen ko gisé bu ngeen ko gisul mu leena ñaanal duma ñaanal kenn du ñaanal kenn nak ñep lay ñaanal kuma xam kuko xam kuko xamul koy julli ñep bëgg na dal ñu tekki dara bëgg na dal ñu jup bëgg na dal ñu ragal yalla bëgg na dal taqwallahi deug nek sen xol yi lol nak mune lol nak yalla nako yalla def ci sahir ak ci badi bay kontana sama xol xolam sedna lima def mo ñaanale yalla ba ba gudiga lepp li ñoo hegeli ni do ko hegeli ci sahir ak ci badi bi jaayta suñu mbokk mi moy ki doon wax legi njaay ah maga njay oustad njay oustad la tuddu oustad waaw oustad waaw oustad njay ah waaw kay oustad njay waaw kay ku baax nga ni wax di wax bi mo waxi ni ku baax la mo jëf lepp lo xamne lo baaw dañ ko ñaanal soom yalla dañ ko ñaanal ko wax ñu ñaanal ko dañ ko ñaanal jeri jëf sant nañ la gërëm nañ la oustad ndjay mu ne sant nañ la gërëm nañ la mu ne yeen yeenay seen mbokk yeen yeenay mbokk yonent bi ndax yonent bi dam neewon alhamdulillah wa saqtu anbiyaay yeen yeenay doon yonent bi borom xam xam yi te ñi selal seen xam xam ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy taxaw taxawaayu sallallahu alayhi wa sallam mu ne lu tax képp ku gag
ci diine yena ko wara gagar kep ko gag ci sharia yena ko wara gagar kep ko gag ci alquran yena ko wara gagar te yoonte bi lolou fi neewon kon li ngeen neewon lolou alquran nga lolou alquran nga lolou alquran yi yalla mo leena teyel bopam ñeglem ba kenn du leen mëna yakal kenn du leen mëna songu ku leen songu daru kuñ songu nga daru ni di alquran nak warto yakamti dara da alquran du fay du fay borom fereerat bala mula fay ñen fukari dara tek ba japp juroom ben fukat bo ci nekké nak ñepp dañ la baye xel dañ la yërem dañ la yërem fogné mbiri lo def ci pause la borom xam xam dafa néwon al malu yafna wa yabqa al ilmu saibo ma damma hayyan al qadri warutubi mune halal da fay jeex xam xam da fay dess ci borom fek yaage dundu mune so de yit muy dundu mom sa turu moy dundu di la fatte mok ba iraaye bi bosi kon yere ol alquran gor gor len alquran ku ci ne da nga wara set da selal da wax deug waro huruj da wax lo xamne newul ci yow alquran da la romu lol kep koy dundé alquran war na nga moytu kon dañ la ñaanal yalla bu la setan duggu bu la ciat duggu yalla musal la setané ta ak lamagn ak pare noni bu boy lamay way keur gu gaf yalla bu fa duggu yalla nako yalla def sahir ak badil daru mu ne condamné na hawa qadi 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 waaw qadi suna wa wala amin ñew lay mu ñew non non wa fa nga demone alhamdullilah lima joylo tay sama xawmu sama wajur bu gor genn na jamono joy timna ko ci febar metina lol joy mais tay li dafa reuy lol ci man ci suba ba legi wala dem ba legi ban jappo gam mo bi legi mu ngey joko max mo fen te yitte man xamna ko bu baax e yitte mi fum toll ngir mu ñew tewé ci bis ñewolu xey ñewolu ken yalla tak kesse mo tax mu ñew talibé nak lepp lu mu def lu sakku ngeurmande serignam perte way yalla dafa dogal ñun xamuñ ken yaakaruñ ken bëgguñ ken ku dun mo sin xol dafa fess del ci mo domar bu ne ba sa simir manatu da passé ki sin xol dafa jeex tak ci mo wallahi hasim ndax lum def ni touti na ci mom way reyna ci man ndax tay señ bi ba me ñu dawlu fi dogo deug tankam fi ñew amna jamono ñew na ba sama wajur jenne jamono sama turandor yonne mu ñew fi daw ba me ñew fi dañ débrouiller sax santé buñ ko ñu profito nañ ko jema rax pour mu dal ci sal raxuñ ko sax dañ dernier rek dalal ko ci sal mu joggé fa na ma bay bañ ba gamu ko mu ne ma bay gër gi dana soppeku de bala ma fi ñëwaat da nga gis billahi lazi la ilaha illa hu su taxuna waxi nit ñi bu ñëwé man nañ ko dañ ko rax karolé ko bam daj way lamagn baxul te chat fune lay duguna motax ñi def ndank handu gumi wax ne kep kumi hand ak duñ la yeeram kep kuñu hand ak yow duñ gis yow ben sik
man sumay xam tay suma ngeur mande wajur a cause de mom baaxuma de way nak taxna man ma ci mbaxam gi lay roy ndax nit ki soko beugé fokk nga roy ko mano beug nit mukk ta royo ta ko roy nek mom lepp lo xamanteni xam nañ ko wala lepp lo xamanteni ñu koy def amul benn mbindefu yalla gune lañ way amul benn mbindefu yalla bo xamanteni muy ci morom ak dawu ci mag ñu ko ñe dere ci zahiran wa batina a cause de mom kon lolu doyna sante yalla ñepp xam nañ ko suma ndey ak sama baye ak sama mag ak ñepp xam nañ na ci mod mel ci mom ba yankoo kuma bokk ak ndey baye sa daf may wax na ma yow ni nga mel ci señ may yow placeu yalla sa nga ko jox maneko man moy suma yalla ndax kula xamal yalla moy sa yalla ki la fekk ci lendeum gindi la na la lera nga ni wa deug yalla ko mëna koy fay a sak ma mu ñi xir ci lu baax dañu xir sa wajur ndax kula na de la xir sa wajur defal bala ngay defal defal sa wajur bul bala ngay defal defal sa wajur koku mëna koy fay ndax amna sëri ño xamanteni dañuy dundé talibé mais dundé wuñ dundaluñ talibé mais ki dé bokkur ci xamul kenn ko xamanteni yaangi hand ak mom nga nek ci ndeng non lolou xamul xamul kep ko mu handal ci njubla lay handal ci deug ngay handal mom bo man ta handal mom sa do taxawum ba señ jim so waxe mu ne ma yow de sa serigne bi man daf ma yew señ may ku set la nit ku ragal yalla mu ngi non ñum naw bari wu ndax jamono tay ju nu mel way naw non la waaw lolou sante yalla la yeen ku len bëgg mucc la wallahi hasim du nesin xol yeb man nagn koy wax way ji ñu tok ni ñepp ñu seen haaju na yalla na faju nañ faju loolu la bëgg képp ko xam ta seen haaju sa faju ndax wax nako légui ci biir wax seen maam mu ne mu jowatam gi ciabat ba jeb bësi la fu mu fo bañ ñu rouge buñ fa nek te ñi ku leen jakarlo ak ñom waxuma la ngeen wax seen haaju way ku leen jakarlo ñom seen biir yeb faju bo gisé cadeau ñuy ko yëkëti tiranga gu reegi mu defal ñuko ak lo xam baye yettem yep ñew ci ñun wallahi mënu ñu ñaka sadni kaddu bañu jël kaddu ñun xawma sa fuma nek pour ma tok man na joy xol de way ma joy ba sama ronga ñi jël yombut kon mom la fi ma tollu motax wajib mo top farox su lay may dañ ko wax ci suwo ba legi wala dembu ba legi dembu la yex ci naaj bu tang fuma ne ko jogal nañ dinañ dem nañ jog bang ñu bang may wo bu mujj bi ñu ngi ci señ momo def ko don def interview bam paré mané ko nañ taw suma señ yépp mu bayyi leppam ñew taxaw di la installé kon ku baax la groupe sop farox yalla nako yalla site bi yalla nako yalla soppi mu nekk télé bo xamanteni international lay doon mu yegg fuñ kawé suñ jorto yeen ñepp suma sañon téwal seen haajo way nak seen haajo yépp faju billahi wallahi taala seen haajo yépp faju na seen xol sedd na seen xol sedd na seen xol sedd luñ bëgg wax maté wuñ ko sax waye xamal ne luñu wax wallahi suñu jorta ko fa sax kon kontan nañ bu baakha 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 baax jeri ngeen jaw assalamu alaykum wa rahmatullahi heza mukhram sigal kat ma ngi yow dama la bolé mukhram deug gërëm ni Mansour gërëm na dëngë Heza ngen hena aji hausu bi laye ayo chat jegel dogo tok kalen ñan ñep aji yalla fajj sahir ati bati bi jey ya cheikh ñu sabo royata
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناظر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وتنفذ بوجوبه الكرب وتقضى بها هواجه ويحسن خواتم وتقتقم بيد الكريم وعلى آله وسلم كل ما هاتم ولا فساد بأهل كل إن الله وملائكته يزورون هذا النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.